alhamdulillahi sil ikrami wal xisami alal xabibi wa awliyaay sil xikami suma usalli ala muhammadin saydi wal ali wa sahbi wa saalihil umami mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñu leen di nuyu di leen ziara ci kàddu gi seen mbokk Massamba Kanni yéene ñaay rek xalifa général de Mouride Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké di ko ñaanal fan gu gudd ak wér ni ko noonu lañ ko ñaan xalifa maam Cheikh Issa Diène sëñ Abdou Latif Diène waaye di ko ñaan sunu xalifa maam Cheikh daal nguñ tànnine muy sëñ Omar Tànnine di ko ñaanal mboolem xalifa sëriñ nañ ci réew yëpp bàyyiwuñ kenn di siyaar baax sëñ Abo xalifa sëñ Mahamadou Fadal Mbacké ak mboolem njaboot gi yëpp su ko defee kon tey xam ngeen ni ñu ngi ci xeexoo bu mag di ko fàttaliku mooy koo xam ni ñëpp xam nañ ko yoonu muy xam nañ ko Sénégal xam nañ ko réew mi xam nañ ko bitim réew xam nañ ko mooy kenn ci njabootu borom Tuubaa moom ñu koy wax Cheikh Mahamadou Fadal Mbacké moom nag mi ngi feeñ jamono ci atum junni ak ñetti téeméer ak juróom-benn yemook ajuma waaw yemook ñaar fukk fan ak juróom-ñett ci weeru rajab mu tombeek 1306 bu dee ci ati tubaab yi atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak ñett fukk ak juróom-ñeent ci ñaar fukk ak juróom-ñeent yi fan yi mars kon mooy 1888 29 mars 1989 am ñu wax 88 dafay jamono moom doomi soxna aw busa la ak ku tedd gi Seexul Xadim xanaa ñu taxaw rek ci askanam bu dee ci baayam moom xam nañ ko mooy si Ahmad Bamba daanaka ci saanam jàllale mu xam nañ ko ñu bëri xam nañ ko daanaka jëw ñu koy guddal kon mën nañoo leeral tuuti rek ci aw askanam ci waajur bu jigéen soxna aw busa mi boo ko toppee ak càllala moom day dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la askanoo kon muy sërif ma tax waykat bi ne ko sërifun Sëñ Fallu sërif la sërifun Sëñ Fallu sërif la sërif la ci baay sërif la ci yaay ndax soxna aw busa ahmadu busa moo ko jur bun ahmad matabara bun ahmad aliyun bun osman doomi ibrahima doomi ismaila doomi zakaria doomi ismail doomi suleyman doomi hasan doomi ibrahim doomi abdullahi doomi burhan doomi muhammad doomi abdul fatah doomi muhammad doomi aliyun doomi bakrin doomi muhammad doomi abi bakarin doomi aliyin doomi muhammad doomi aliyin doomi hasan doomi muhammad doomi abdul xaadir doomi musa doomi yaxya doomi sahidin doomi daawud doomi musa doomi juwaaniyu doomi abdullahi doomi mahdi doomi seydina hasan doomi seydina fatimata doomi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon noonu mooy aw fanam waajuram kon sërif la boo xam ne day directement ci seydina Fatima moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon boo jëlee waajuram yi soxna aw busa ak soxna Mariama Kunta ak soxna Maam Faati Mbàkke ñoo bokk soxna aw busa moo dem Afia Jolof ci ku ñuy wax sëñ Abdou Kumba Ñang mu am fa sëñ Afia Ñang muy magam ginnaaw bi lañ ko jox Seexul Xadim mu am ca sëñ Tuuba mu am ci sax Mamadou Fadal niki noonu bi matee dal jàng baayam sëñ Tuuba moo ko dal jàng ci pencum sëñ Sohaybu fii ñu wax pencum Sohaybu tey ginnaaw bi nga xamante ni diir bu gàtt rek sëñ bi daal di génn jóge foofu
ci la leen jox sëñ Abdourahman sëñ Abdourahman Lo Ndam moo leen yar ginnaaw kon leen jébal sëñ Ndam Abdourahman Lo moo leen jàngal alxuraan mook maam ginnaaw bi tamit jaar na ci sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Maam Mor Jaara magi mag yooyu yëpp jaar na ci moom ci wàllum jàng ci xam-xam ak yu mel noonu ba doon ko géeju nag ci xam-xam xam ngeen ni ginnaaw bi tamit daan na fi Mbàkke Baari Jolof yóbbaale leen ginnaaw bi la jógee Mbàkke Baari Jolof dem ci tukki bi maam Cerno moo yar leen tarbiya bi nga xamee ne man nañoo tarbiya bu ne ba jàng ba bind kaamil suñ kaamil yónni nañ sëñ bi jar na ci biir géej gi jar na ci maanaam yónni nañ sëñ bi ba mu jot ko ginnaaw bi nga xam ne maam seen baay maam Mor Jaara seetu na seen jàng ndax ku ma sax na mokkal wala nga jàng moo daan seetu ba xam mokkal nga wala mokkal gi wér na seetu ko ba mokkal ko dañ bind maam Cerno tarbiya leen nga xam nga maam Cerno moom nag sëñ bi dénkoon bi muy dem dénkoon kër gi ak dongo yeeg taalibe yeeg ñu ci bëri njaboot gi moom ci sëñ Tuubaa da ko tegoon loxo maam Cerno mu taxaw ci liggéey ba mu solo nag def ko ci bañ sëñ bi ñibbisee 1902 jóge ci dëkk bi ñu wéy di nekk ak moom bañ sëñ bi delluwaatee 1903 fay ca gànnaar yóbbaale leen xam ngeen sëñ bi yóbbaale na ko gànnaar moom sëñ Fallu ci boole ko ak ay naar ñu koy jàngal foofu xam-xam ginnaaw beet sëñ bi la ñibbisi Sénégal ñu indi ko ci Jolof 1907 mu nekk fa ak ñoom foofu nag fa leen wax neen kenn ko na beru nag na beru wut kër boppam moom sëñ Fallu sëñ Modou Moustapha sëñ Fallu dem sañci Ndindi sëñ Modou Moustapha dem sañci Tundóodi sëñ Masamba dem sañci Daaru Karim sëñ Mbàkke Buso dem sañci Mbusoobe xam ngeen ni moo ko sëñ Modou Moustapha bi sëñ Modou Moustapha di sañci Taayif moom moo ko sañci tuddee ko Taayif moom sëñ Fallu moo ko jox tur woowu ba pare waaye dafa ko ay way nag ma ngay way ca xasida naan yaa taifan yaxsa nawa i ba dëxëri lub si xalifati Moustapha bi tayifi maam di ci bàkk sëñ Moustapha di ko ci way xam nga ne bëri na ay xasida yu mu def moom suñu fa yu mu bind lool sax niki noonu sëñ bi tamit bi mu nekkee njaareem ñëw daana ñu nekk nañ fa ak ñoom nekk nañ fa sëñ bi ñu nañ fa ba nga xamante ni matee dem kër moom ni matee jël soxna mu sëñ Fallu mu jël doomi sëñ Abdourahman Lo mi nga xam ne moo ko doon jàngal mooy soxna Asuloo moo jur ab taawam moom sëñ Fallu mooy soxna Mbeen Fallu soxna Mbeen taaw sëñ Fallu kon doomi sëñ Daam Abdourahman Lo la moom nag mu nekkoon ku teel a jaayanteeg wajuram wa ku teel a jaayanteeg moom ba tax def na ci jaayante goo sax def na ci xasida naan yaa ayyuha sayxu nafisu murtaja yaa fatihan ma xablu kaana murtaja bextu bu yoowati irada lakum li kay axsa bi xaari xaada di ci tagg waajuram woowu ak jaayante gi jaayanteeg moom ginnaaw bi moom xam ngeen ni sanc na ay dëkk yu bëree bëri moom Sëñ Fallu ay dëkk yu bëri gor na ko ay daara boo koy ci Ndindi 1913 sëñ bi tamit daan yar ay donga di leen tarbiya ak di leen jàngal ginnaaw bi la gor Bokrel Touba Bokrel 1930 waaw ginnaaw bi la dem Madina booba sanc ko 1938 Xaayaan mu sanc ko 1948 Touba Madina mu sanc ko 1954
1952 ak Naylul Maram mu sanc ko 1959 dem Alieu sanc ko 1961 dem Touba Soura sanc ko 1964 dem Touba Xayra mooy Xayra gi sanc ko 1957 kon moom Sëñ Fallu dëkk yi mu sancoon bëri na lool Touba Bogoon moom it mu sanc ko 1962 waaye nag moom Sëñ Fallu moom sanc yëpp dëkk yi mu ko sanc yëpp moom Ndindi la féete woon Ndindi la féete woon nekk fa ba ni mu làqoo wala boog mën naa ni lu ëpp ci li naa nekk Ndindi la woon ak Touba moom Sëñ Fallu xam ne fa la féete woon kon di liggéey ñoo di indi ay jaayanteem di liggéey sëñ bi ginnaaw bi nag la nga xam ne suñu waajur làqu na Sëñ Touba 1927 si moom Moustapha toog jotaayam nekk koy yoon xalifaam moom it mu aw yoonam mu awoon topp ci ginnaawam xam ne tudd na ko doom sax njabootam ñu mbokkal Sëñ Touba yëpp ñu bëri tudd leen doom ñu tudde ko doom xam ne taawam moom Sëñ Fallu ñu mat bu sax taawam bu góor mu tudde ko sëñ Moustapha magam noonu ko tuddee ñu bëree bëri ci ñu mbokkal borom Touba ba ni sëñ bi dàqoo sëñ Moustapha 1945 14 juillet 1945 ci la sëñ Mahamadou Fadil toog moom it nekk ñaari xalifa Sëñ Touba xam ne li njëkk a def mooy yeggale jumaa ji waaw xam ne jumaa ji daa arrêté woon 1940 dafa arrêté woon ba 1949 Sëñ Fallu yeggale ko def soo mag bi ginnaaw bi tamit la ko sëñ Saalihu yeggale mu yokk ko ak liggéey yi xam sëñ ay magam ay rakam def nañ ko ci ginnaaw bi muy sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadr sëñ Saalihu xam ne moom def na liggéey bu am solo li ëpp doole mën naa wax moo ko def kon ginnaaw bi nga xamante ni moom bàyyi na fa liggéey bi taxaw moo yeggale ko 1962 63 nga xam ne moom moo ko yeggale ubbi ko bi njëkk ca jiite doon ci jumaa yi doon ilimaan yi mu ubbi ko 63 mu nekk xalifa ba ni mu faatoo 1968 nga xam ne kon jumaa ji yeggee jiitoon na ko ay lim ay ajuma yu xaw bari jiitoon na ko ndax boo xoolee ñetti téeméeri ajuma ak benn fukk ak benn ba mu des juróom-ñeenti ajuma yi nga xamante ni boo dafa ko mu tawat am na ci yoo xam ne jiitewu ko boobu sëñ Buso ilimaam moom na daan jabal muy jiite moo ko daan wutu ci ilimaan ji màggal gi xam ngeen ni màggal gi ñu def màggal Tuubaa moom moo ko wootee 1950 1952 moo ko woote moo ko daan woote ndax bi suñ mën mosuwaa nekkee dañ kaan war màggal rek seen kër dañ kaan màggal rek wante ginnaaw bi nga xam ne waxta xaar na daal dayloo fii daal ci Tuubaa di ko màggal mooy gën te la ko woote ñëpp di ñëw ci Tuubaa di ko màggal Tuubaa moom nag mu nekkoon ko bari ay jagleel ndax may yàlla la ndax boo xoolee Kazu Rajab gi ñu koy fàttaliku Kazu Rajab baatub arab la mooy ñaar fukk ka ak sëyin la keef sëyin mu ne Kazu Rajab ñaar fukk ak juróom-ñaar weer Rajab kon ci la feeñ jamono moo tax ñu naan Kazu Rajab boobu Kazu Rajab kon moo waral ñu koy màggal moo tax mu ngi yent sal ñoo bokk weer day wax ni man dama ni cëpp yent bi damay lëy yent bi dañuy ñu ko waat sax nga xam ne moom daa wàcc rek yent bi yéeg day wàcc moo tax suñu Fall daan wax noonu yent bi dañuy lëy ma ñu cëpp waaw yent bi dañuy lëy ma ñu cëpp waaw kon moom bokk turam yi Seydina Ahmed ci doon ko tuddee
mooy al fadilu doomi ngëneel mu nekkoon doomi ngëneel yoo xam ni ay jagleem ak ay mayam moom ñëpp xam nañ ko ñu bari xam nañ ko kon da ñu ci ñëwaat ndax bëy na yu ci nettali yu siiw yoo xam ne moom ay mbóot la yoo xam ni daana ko def mu nekkoon yàlla mayoon ko tuuti ci kun fa yëkkoon ba ni mu génnee àdduna 1968 sëñ Modou Bousso taawam toog moom it aw yoon wa awam 2002 ba 2002 wutu ko fi ay at toog xalifaam yàlla liggéey bi di ko doxal ba ni fi làqoo moom it sëñ ba Mouhamadou Ba Lamine Ba toog bante toog ñaari jotaay toog jotaayu baayam toog jotaayu seen xadim maam moom it toog ba 2007 def liggéey am solo def ko ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi yoonu murit wante def ko ci kër sëñ Fallu gi def ci lu bëree bëri ba ni mu fi jógee 2007 sëñ Abo Albaraka moom it toog ab jotaayam moom it di ko doxal kon mbokk yi xam naa rek ñu taxalu foofu mu nekkoon seen bopp Massamba Tagne bi ci lenn ci jaar-jaar yi mag ñi ci ñu indi leen tey Cheikh Mamadou Fadl Mbacké ñu ko waxtaane xam naa kon den ci ñëwaat incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh